produit am ak jotaay alors leneen loo xam ne phénomène la xëy na duñ ci attardé wu de trop muy coowal Barça wala Barsax am na jéyee joo xam ne amoon na fële ci Mbour mais dafa am pirogue gaal goo xam ne découvrir nañ ko démb fële ca waaxu Mamel ak 30 personnes yoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan ñu bëri nag nee nañu les responsabilités sont partagées kenn ku nekk ci askan wi am nga part de responsabilité ci lii di xale yi nga xam ne ñu ngi jël géej gi yow noo ko gisee wala lu si sa jàngat. waaw xam nga lan laay wax. tey lu tax gaal ñeme woo koo dugal ci géej gi te amoo licence de pêche ñeme ngaa ñëw rek yatt sa gaal defar ko ba mu baax xëy nappi ñeme nga ko boo ñëwee rek yatt ba mu baax xëy nappi nan lañ lay def jàpp gaal gi nangu ko léegi li ñuy def ba gis gaal gu amul licence de pêche suñ ko defee gis booy yi di dem ci géej gi gis nga ñiy dem ci géej gi ak ñiy garder géej gi même dil la waaye doo ma bàyyi nga man déet pourquoi déet dil la dama ni ku amul licence de pêche ndax ñi ma ngaa teg sa gaal ci géej gi dañ lay jàpp léegi ñoom ni ñuy def bay xàmmee gaal gi amul licence de pêche ñoo la gën a gis gaal yi gis nañ gaal yi dañuy dof lu dofuñu jënd kattu leen déggoo ma dañuy dof lu déggoo ma wax la xoola booy yi nii di dem ci gaal yi ñi nekk Europe est-ce que xam nga ñoo xanaa am la ñiy tëgg gaal yi est-ce que xam nga ñiy tëgg gaal yi duñ dem dañuy wut client yi dañuy wut client yi bu bisu dem jotee ñeneen ngay gis léegi lan moo tax gaa yi di dem tamit congaan xoola boobu ba léegi ñi nekk ci géej gi ñu ngi yuuxu nguur gi ne leen ñun kat bateau yi fi ñuy nappee bateau yi dañuy wàcc si ba foofu di fa napp est-ce que dem nañ lijjanti mool yi lijjanti wuñ leen mool yi tamit dañuy dem borom gaal gi day xëy aju géej napp ba pare ñëw déggoog mareyeur bi li ñuy déclaré booy yi ñuy àndal dem napp ji ci prix ak prix bi ñuy jaayee du nekk benn dañuy jaay moog mareyeur bi bu ñu paree séddoo ci suuf booy yi ñu jox leen tuuti du ñu xam lu ñu jox seen ndey yi ñooñu ñooy tëgg gaal dem géej ki lay yóbbu nga dem koo xam géej lay doon bu ñu réglé ña xam géej ñu toog booy dootul dem jëlal numéro vert kuy dem nga woo ko nga woote ñu ñëw jël si ko nguuru Macky Sall waxoon nañu ko ci bitig yi xam nga nu mu mel ma wax la ko tey xoola bitig yi dañ ne la bu dee dafa teg prix boo xam ne prix bi normalul wooteel police mu jël si ko congaan yow mii rek boo demee nii sa gazu kër jeex sa jabar woo la da ngay woo jàllo bi ne ko joxal sama waa kër gaz yow di nga woote yow pour ñu jàpp jàllo te nga yoreel jàllo kër gi tamit gi nga luyee borom kër gi ngeen waxante la 5 ngay toog bala 15 di ko fay yow yaay woote yow xoola ñii buñ ñu baab am na affaire xam nga état xam nga lan mooy état est-ce que xam nga lan la seex ak askan sécuriser waaw mais yoole bi ci la bokk tamit waaw dégg waaw may ma rek ma ñëw sécurité la état di jox ba nga xam ne nga ñimee dem guy gi ñimee dem jënd oto 3 millions te kenn du ko nangu état loolu la lay defal mais état bu fekkee dem na ba sécuriser dëkk bi mënu ko def yow dëkk bi day nekk ci danger nit ñi dañuy ragal. D'accord. géej gi nañ ko sécuriser. bu fekkee Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nañu dàq ci bopp bi ba ci suuf ñu dem xanaa am la ministre yi fi jaar yëpp ministre yi ci ëpp xaalis xam nga leen. ministre de la pêche jën yi du ñu génn di manifester pêche su gën a neex a yor ma ni jën yi du ñu génn di manifester. wala bu leeree nañ demal nga xool ñi mos a yore pes yëpp xaalis bu bëri la ñu yor mool yaa ngi dee kenn jàppalewu leen am na wala amut moo tax ñoom tamit dañuy tëgg gaal yi dem xoola keroog bi ngeen demee Mbuur booy yi lab kër yi ñoo njëkkaw kër yi ñoo wax booy yi dem leen Espagne xoola ñi ngeen introsé yëpp comportement kër gi gis ngeen ko te maire yi weer nañ booy xam nga nee nañu léeg-léeg dañuy dem nappi amuñu jën ñu woo leen téléphone ne leen yaay ñi ngi aju ba Guinée Bissau aju boobu danoo aju ba sonn amuñu jën ñu aju Espagne buñ ñu fontoo seen yaay yëg nañ bi ñuy dem état bi yëg na bi gaay yi dem ñi jiite géej gi yëg nañ bi booy yi dem. Très bien. c'est que booy yi bu ñuy dem da nga leen gàllankoor tegal leen lu xam ne bu ñu bëggee dem duñ dem. Très bien. ba pare booy yi gis nañ leen ñuy rang ci ambassade yi visa te leen ticc rangum ambassade bi buñ ko arrêté rek
booy bàyyi géej gi demal ci ambassade bi xool lan mooy tax parce que ambassade bi day am ay visa mais visa yooyu day jël benn yambar bu mel ni Jimbori mu nekk ci biir ambassade bi di ataaya buy ataaya noonu gis nga waa ji ataaya noonu est-ce que yëg nga ni moo fi bàyyi ki borom bureau bi chef bi kii ataaya mooy ñëw ne la rang bi gudd na lan mooy sa soxla nga ne ko non dama bëggoon dem ku ma tàppeel fii mu ne la mun nga ma jox 2 millions nga ne waaw mu ne la nga ne ko garaawul boo ma tàppeelee visa ma jox la 2 millions mu yóbbaale ataaya naanuñu ataaya de naanuñu demuñu bay naan gisoo seen ataaya day weex tal da ko koy joxaale na ko am na ko xam ne 2 millions nee na nga tàppeel ko mu kii mu ne ah bon jëlal 500000 yi jox ma 1 million 500 ne ko raaw mu dem. Très bien. boo ko ci dindee ñu tàppe normal boo yi toog. D'accord, merci beaucoup grand. Allez-y. waaw yow bu ñu sonal yéen tamit ñuy dem ci gaal yëg ngeen leen. yëg ngeen ñëpp bu leen ñu sonal.